yaa ngi rappelé bi ñuy toog ci salle di waxtaan xalaatoon nga à part Fatou di nga amaat keneen ku la teg natt. ma ba day jooy yaakaaroon nga di nga jooyaat beneen non ba tey xaw ma lu mu demee nii mais daal nattu suñu borom la dama laa man ku ne moom sama doom dina dem ba dugg ci yi ma la kii moo ma yar kii moo ma daan fekk seen papa maa ko muur mu sëyi ndeysaan ndeysaan danaa ñëw fekk ma di jooy ma teg balay di toog bot xale yi kii du tala solu boo gisee da nga koy teg jànq ba ci Serigne Fallou Mbacké ndeysaan xoolal lii ñëw moo ëpp lii billaahi wallaahi taalaahi te yaayam da koo ñaanal ndeysaan waaw Serigne Fallou Mbacké dafa galeeru kii ñoo dëkk 20 ans sëy nañ ko màgg woon jàkkaarloo fu nekk jaar ñu nangu nag teel a sëy ndeysaan nangu teel a sëy fu nekk jaar non man kay bi ma xamee Azam après damaa yéemu ci yàlla sax ma xam ne dama ci yëngu yenn saa yi da ngay gis ku seetaan TikTok gis Fatou Ndiaye daal ne keroog kooku ñëwoon ne mooy yaayam du yaayam kooku mooy yéen yaayam mère la. am na peut être am na am 5 ans la accouché bu suy. ñi muy sëy 13 ans la am xaw ma 14 ans 13 ans. xale bu ndaw bu ñëpp ñuy jooy. ndeysaan nangu rek nangu moo ko may ah mais xam nga sax genre je veux dire biñ ciy dugg ñun ñëpp ci yema foo lañ ci duggee xaar ñëpp kenn xaaru ci woon lii bi ñu dugg ci réseau. loolu rek lañ ci duggee woon ambiance foo ak suñuy xarit. mais nag sérieusement. man dama daan gis ñuy nekk ci réseau ñu leen taf dama leen daan joo. waaw doo comprendre. mais après nag bi affaire bi wëlbati ko sama kaw nag ah ma santaat kii rek mënu ma ci dara ba daan jooy nag am naa lu ma jooy. mais fi mu toll nii alhamdulilah. sant non xoolal maa ngi pare naa pour xam naa dékkuwaat lépp. te ñaan bu ndaw mais damay ñaan yàlla rek parce que suñu borom moo la ko teg ci loxo njaboot ji. xale yi mënuñoo juddoo Touba. nekk Daara. jàng alxuraan wàccee ay kaamil. di toggal sëñ Saliou di toggal sëñ Saliou. ñu daan dem di leen fekk kër sëñ Saliou. ndookaa lañ ma yóbbu 15 jours boobu muy am 3 mois may toggal dongay sëñ Saliou am naa fa 15 jours maag dongay. Fatou bu ma koy tëral damay lal kii bi ndax ñax yu bari. ndax ñax yu bari. ak sëriñ Touba am naa fa 15 jours gaabu la. amoon na wërsëgu sëriñ Saliou tey ci loxoom ñaanal. man toog naa nii man sëñ bi daf maa ñaanal. Fatou bi ma koy yóbbu na boobu fekk na sëñ bi kii na la mais nii laa ko daan tëral dongee ñoo yëkkati am na dong boo xam ne moom Fatou xam lu ma wax mun ma sa doom bi bu ma yónni woon ma Amérique dama ciy dem xam naa doo ko xam après nga koy xam bi lii ñëwee nag ci laay doo ko xam nag waa jooju man ma doon wax ñii moo tax sëñ Saliou fii sëñ Saliou ñu may lii laa sëñ Saliou ñu may sëñ Saliou leen may wallaahi azim su ma xoolee Mame Bousso ak ñun Mame Bousso biñ doon dëj ci saal bi di waxtaan ak moom ma ne ko Mame Bousso yàlla billaahi yàlla non man pour man Fatou Ndiaye doy na ma man chaque jour gars yi loolu ñëwee toog di wax Mame Bousso toog fële ci ruq ba du wax moom nag day toog ci ruq bi rek ñu def nii rek ko parce que moo jiitu ci réseau yi moo njëkk Fatou mais xanaa xamoo yàlla yàlla buntu lay ubbi am ko moom bàyyi mu dem yërndu dem ba pare keneen ñëwaat waaw ndeysaan dama leen ñaanal rek yàlla sàmm leen amiin ñu gudd fan ma fekkee seen lépp yàgg leen a gunge ndax ay xale yu ma bëgg lañ ñu mu ba muy metti ma ak ñoom ba waaw surtout loolu nag moo ci am solo ndeysaan metti ba waaw ñun ñam nañ ci as tuut bu ndaw mais ay xale yoo xam ne bu xoolee ci man fu ñu dem dañ fay toog ba Serigne Touba mais damay ñaan yàlla sàmm leen aar leen lépp lu ñu bëgg rek lépp luñ te lépp luñ nar a am yàlla nañ ko bokk bépp doomu aadama bépp doomu aadama ci barke Cheikh Salim Mbacké amiin waaye yow moom maa ngi daw